barkaatu mbokk ñu leen ziar wat ñaale jabi ci Xibaar TV dañuy ñëw ci mbirum Farba Ngom nag ñu ne Farba Ngom nag ginnaaw bi nga xam ne police judiciaire doon na ko diglu depuis 10 heures ak léegi lu toll ci ñetti waxtu wala ñeenti waxtu yoo xam ne doon nañ ko diglu mujj nañ koo bàyyi mu ñibbi këram nag fii ak 15 jours daal dana war a mën a dellusiwaat moom Farba Ngom fii ak 15 jours daal lañ ko soxlawaat ki nga xam ne mooy avocat nag di maître Doudou Ndoye nag moom mi nga xam ne daal amuñu ci benn information ba tey daal waaye daal fii ak fukk fan ak juróom daal danañ ko gungewaat mu dellusiwaat fii di police judiciaire bu tooñee ñoo xam ne moo tooñ bu tooñut ñoo xam ne tooñut waaye daal ñoom liñ man moom mooy défendre ko ci kanamu àdduna bi yëpp nee na sax am na ci ay avocat yoo xamante ne si danañ jógee fële ca biti réew pour jàppale kii di Farba Ngom waaye daal li leer ba leer daal mooy fii ak fukk fan ak juróom moom Farba Ngom dana dellusiwaat fii ci police judiciaire Xibaar TV